ci ndigalul sëriñ Cheikh Diop Makhtar xalifa sëriñ Makhtar Diop Cumpu bàyyi sëriñ Diop Makhtar jëwriñam ak mbooleem seeni rakk góor ak jigéen ak mbooleem taalibe yi ñoo am mbégte di leen woo ci assemblée générale bi lëkkale mbooleem njabootu sëriñ Makhtar Diop Cumpu ak mbooleem taalibe yi ak soppe yi jàpp nañu ko dimanche fukki fan ak ñett ci weeru novembre 2022 ma ngay amee Touba Soura kër sëriñ Makhtar Diop Cumpu képp ko bokk ci njaboot gi bu ñu sañoon 15 heures fekk fa ñëpp ñu teel a tàmbali waxtaan wi ngir liggéey ba yaatu na ngir mu mën a teel a sotti ñu ngi soññi mbooleem njabootu sëriñ Makhtar Diop Cumpu ak mbooleem taalibe yi di soññi mbooleem dayra yi ci kër gi bëgg képp ku ci jiite mbooloo soññi mbooloo ma mu jiite jiital ca waa dayra Touba ci njiitul sëriñ Khadim Seck ak bokki taalibe ya mu àndal waa dairatu Miftahul Muna njiitul sëriñ Cheikh Diop sëriñ Modou Diop ak mbooleem bokki taalibe yi ñu àndal waa daira Mbacké njiitul sëriñ Pape Gueye sëriñ Abdou Gueye waa daira Darou Khoudoss kër Amadou Yàlla njiitul sëriñ Ndiaga Sini ak mbooleem bokki taalibe ya mbooleem waa daira Dakar njiitul sëriñ Mberi Ñang waa daira Gambi njiitul sëriñ Mor Nger daira Cump ak daira Cump Sarr ci njiitul sëriñ Alla Diop mbooleem bokki taalibe yi ñu seqal liggéey ba daira yi lëkkale mbooleem waa diaspora bi njiitul sëriñ Fallou Diop sëriñ Papa Gueye sëriñ Birane Nger ak mbooleem bokki taalibe yi ñu seqal liggéey ba sëriñ Cheikh Mbaye Diaw Nayda Diaw mbooleem magi taalibe yi aju ci kër gi bëgg kenn ku ci nekk soññi njaboot ga mu jiite njabootuk sëriñ Makhtar Diop Cumpu taalibe yi ak soppe yi xarit yi wala rëy ak am ci jàmm yi di leen woo ci assemblée générale maanaam ndaje mu ñu yaatal dimanche fukki fan ak ñett ci weeru novembre 2022 ma ngay amee Touba Soura kër sëriñ Makhtar Diop Cumpu na fa 15 heures fekk ñëpp noo ngi ñaan képp ku teew ca ndaje ma laqe ca ngërëmul yàlla ak pajuk aajo barke sëriñ Makhtar Diop Cumpu assemblée générale lañ woote ngir matale ndigali say Makhtar Diop Cumpu yum batale te moom ngor ak diine ak taalibe dong nga ko ñor tànneef la woon daa jëriñ askan